Alaaji Modou Gueye mu baax mi ànd ak Alaaji Mbaye Gueye mu baax mi ànd ak Alaaji Matar Ndour mu baax mi ànd ak ki nga xamante ne si imam la fii imam la ca Soosaya muy imam Touré mi ngi ni toog ànd ak ñoom ñu ànd ak seeni jigéen nag naago boo ma déglul ma bàyyi di nit ñu baax nag ku soxla ku ne di nga leen seeti te bi nga soxlaa lii ñàkkul dem nga ba ca ñoom dem ba seen kër ànd ak ñoom seen biir néeg ñu fot la waxtaan ak yow ne la dina ñëw nañu kon ñii jar nañoo ràññee ci mbooloo yaa leen dugal naam ndax ñooy say baay ñoom yàlla guddal seen fan man fu ñu ne fu ne ma ànd ak ñoom wax ak mbuur yëpp nag ni leen waa mbuur ñi bëgg mbuur ñëw nañu ñu ngi nii toog kon ma bëgg nag ngeen mi fiyee ci ñoom joxanteeg ñoom loxo di dem leen ak ñoom loo xewle lu ne mën nañ cee dugal seen loxo bu dee baas yi ñoo ci gën bu dee lamp yi ñoo ci gën bu dee lettre ñoo ci gën nuyu ñëpp sant ñëpp jërë ngeen jëf. sama papa moo ma boole ak moom. nangul ko loolu. weeru koor gu nekk man ak VFay mii day taal otoom ñu dem kër monsieur le maire fa la ñuy toog ba 6 heures du matin njumtukaay yu ñu fay soxla yëpp moom moo koy dem jëndi ci otoom ñëw andil ñu ko. barakallahu muy nit ku baax wàcce boppam ànd ak ñun. kon li nga doon wax ci moom man maa ko waroon a wax waaye barakallahu yow yaay sama baay di sama xarit waxal nga ma ko yal na yàlla guddal say fan monsieur le maire kontaan naa ci yow ndax ba nga ma jàppee ba tey bàyyi woom man boo gisee su may tàntal yoon ci yàlla Muhammad du ma dem ci moom ne ko jox ma baas wala jox ma siis ndax su ma demee lu dul loolu sax dina ko def waaye ay nit dañuy tàntal yonent bi te monsieur le maire du leen xam ma ne leen dem leen ci Modou Gueye boo leen demee woo ma téléphone jox ma ko buñ ma woowee téléphone dama koy naan monsieur le maire mu ne ma waaw ma ne ko ay baas ak siis ak turbine ak lépp laa soxla mu ne Pape demal yóbbul leen lépp ngir yàlla ak sama jëmm kon kooku jàpp na ma yal na yàlla guddal say fan yal na yàlla wéral la ci barki yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo soxla ci mbuur yàlla na suñu borom xëcc ko ba mu oyof toll andil la ko ba say loxo jox la ko jébal la ko ci barki yonent yàlla Muhammad te seex na dina ko ñaan ñoom ñëpp dinañ ko ñaan insha allahu taala mooy suñu baay alaaji Mbay Fay boobu nag alaaji Ablaay Fay yow laa bëgg nga ñëw dugal ko tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee sama rakk ngi nii muy soxna Nabu barakallahu moom lañ koy jox léegi ana Yamasa ñëwal joxal ma Nabu teraanga ji ya Muhammad kunt bibi nak ñëpp teral ngir jëm yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ajirni min laybi inna awzar istighar ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunt bibi layla wahi أهل الكمال نابو ndeysaan عن نبي باي الجمال من حوى كل المال باي نار صغار ينتبي يا أنا يبدي سيدنا محمد ينتبي ينتبه ومصباح جابلة ومصباح لمب منير غلير سيدنا محمد sallallahu alayhi wa sallam ينتبه ينتبه
مولني اغفر لأمتي وارحم بأمته واستر لها واجبران ربي الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لباي باي فيا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا نبي واغفر لي باي في يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا نبي واغفر لي باي في يا واسع الكرم يا الله بارك tey dafa ñëw génne teranga ju bëri barki yonent yàlla Muhammad fekk moom sama biir néeg jox ma ko ne ma lii maa ko barkeeloo ngir jëm yonent yàlla Muhammad yal na yàlla fay la Assane ñëwul Serigne Saliou ñëwul dugalal ma hommage bi ngir jëm yonent yàlla Muhammad ana suñu yaay soxna Ndey Diop na ñëw moom it ñu jox ko teranga ji ndax soxna Ndey Jaañ mi moom la fekk si woon Mbuur sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan inama Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak góor Serigne Saliou si anday kay ni inama مثل الإبات كالناس محمد رسول الله يننتي بسك ما مثل النجوم الماء أنا كيف جانا بق سيدنا محمد دفل نيو مقال برام بري أربع جم وانا ñepp taram يننتي بخير الورى kii Seydina Muhammad kii sama xarit la sama zimo la jóge ba warang ngir yàlla ak sama jëmm kon dama bëgg samay mbokk naka ñëpp teral ndax bu ma demee ci moom daf may teral kon dama ñëpp teralal Serigne Saliou ngir jëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mama dabidratun min rusulin ila ñul maka min rusulin illa basara qawma bika al-anbiya'u tatabaqa bika al-usur wa tazmu musawa bika al-aliya wa ba'd al-aliya wa sayyiduna Muhammad yulen wa ba'd lil-wujudi minka karimay min karimin aba'ul kuramaw sayyiduna rasulullah ba xam ngeen ne soo ko bëggee da ngay tabbi aljanna musawa rek moom laa xam ne soo ko yaakaare da ngay tabbi aljanna sayyiduna Muhammad su ko tuddee doom te muy dëgg si yow sa yàpp yaram aram na sawara ay man Baye Zal Diop dama te dugg di xaaj sama xel mépp dem ci yonnen keroog lay ñaan yàlla nan ko buur bi yàlla ana kan nga may booleel mu doon soxna su baax ngir ma am ak moom doom mu doon doom ju góor ma tuddee ko Seydina Muhammad yàlla may na ma loole sama taw juddu na manaan leen lan la ñu naan ma góor la manaan leen tuddee naa ko Muhammadu Rasulullahi keroog la ànd ak gaañam di bàkk yàlla di ko sant te yàlla nee na soo ma ñaane ma may la soo ma sante danaa la dolli moo wat ko Seydina Muhammad jël ku jigéen ko tuddee ko Faatumata bintu Rasulullahi ana ki fi gën a bëgg Seydina Muhammad dama bëgg mbooloo mi yéen ñëpp jóg leen taxaw ca kaw ñu sargal borom tant bi kooku mooy
waa Assane mi na ko ñëpp teral ngir jëm yonent yàlla Muhammad yàlla mooy aji def lu ko soob moom zul jalaali wal ikram ku teral Assane yal na yàlla teral la ci barke yonent yàlla Muhammad ana sabay sama Cheikh Sadou Labibul maami talibel xiyaare sallallahu alayhi wa sallam sama Cheikh Sadou Labina sama jabaran ma ñëw sunna si di wa taala ci kana ki tay as xalal mu tuuti rek waaw góor maa ngi leen di Cheikh Sadou Labina ndeysaan Cheikh na ne ya nas nasitu xurbul ajal wa saqar al mamati wa saqna rahman lay dëgg نسيت رجالك عن سن قيامي نسيت خالتي عن كل ودود والله سنة سنة بوكو يا ربي يو يا أجي دفل رسوم يو يا تكن دولا سانيا لاج لو تاخ دef ko ndax yàlla mooy asami wa albasir nago fay sa borom neena fii ak yaa ngi bëgg man maa ngi bëgg bàyyil sa bëgg-bëgg te def li ma bëgg man yàlla suñu borom nee na soo bàyyiwul sa bëgg-bëgg te def li ma bëgg man yàlla ma daal di lay xañ sa bëgg-bëgg te dara du am loolu li ma bëgg ku sopp zul jalaali wal ikram def leen ni ñu màggal jàll jalaalu loolu ay dara maa ngi tudd bu baax ay dara soxna Grace ñëwul wax dara ci yonent yàlla Muhammad jërëjëf Cheikh Niago Faye li nga def daa rëy ndax njaboot yonent yi nga xamante ne ay dara yal na yàlla fay leen yal na yàlla guddal seen fan ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh na Seydina Muhammad am da nga xondoo mu Cheikh Sidaati doomu Adrame ak Cheikh Mouhamed Fadal way guddee ñu way samaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen lil axlil bayti izun la yazul waaw góor wa faxrun la tuxiitu bihi luqul seen maam ku sopp Cheikh Adrame doomu Cheikh am nga laqun jugal taxaw ca kaw sar xol la ñu màggal maamam Seydina Muhammad yow Cheikh na Cheikh Safu ba mbaari sa baay la yaay doonay Baba Aydara bu way guddee ñu wayal la sa maam Seydina Muhammad waaw góor yéen seen maam lil axlil bayti izun la yazul wa faxrun la tuxiitu bihi luqul yow sa maam Seydina Muhammad kafaakum yaa bani Zahraay faxran sa maam Isa maahi la jaddukum rasul mooy seen maam ku sopp borom barrière or ba ca Madina sar xooleel ñu màggal maami Daada Adrame Aydara Cheikh Adrame Aydara koo fi bokkalul maam yaa ko gën maam Cheikh Adrame Aydara yaay doonay Cheikh Saad bu Bambaari ndeysaan naagu gis naa ni ma jàpp ndeysaan naagu yal na yàlla guddal sa fan ndeysaan yal na la yéeg cat seexlu amiin naagu loo bëgg yal na la ko yàlla defal amiin yal na toog ba yóbbu sama yaay ji màkk ak sama papa ci barke Seydina amiin barke yonent bi toog ba yàlla may ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay ñaan mais noonu bu jigéen yàlla baaxee leen waaw kon da ngay ñaan bu góor jërëjëf léegi ñu tey yal na la fi yàlla bàyyi Papa Sène jëlal photo sama xarit la moo def teranga ji terale
leen ma ko ngir jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jarbaat yëpp yàlla leen yàlla aar yàlla sàmm leen ci barke Seydina Muhammad ko sa kenn ngay sa waaja sëñ Muntaxa ba mu ñëwee kabar gu njëkk ga dellu ginnaaw sëñ Baara woo sëñ Muntaxa ne ko lu tax nga kabar gu njëkk ga dellu ginnaaw jël ku toll ne Serigne Saliou di ko dugal si biir bàmmeel di ree sëñ Muntaxa ne ko ba ma kabar gu njëkk ga dellu ginnaaw Serigne Touba sama maam moo jugee si penku fee ni ma Muntaxa dellul ginnaaw Serigne Saliou maa koy julleel sama bopp ba ma koy dugal si bàmmeel di ree Seydina Muhammad moo mën a Muntaxa jox ma Serigne Saliou maa koy dugaleel sama bopp biir bàmmeel mu dem àjjana kookoy Serigne sama nijaay Ardo Fall wax jooju am na seede xam nga lan moo tax am na seede bu ma koy wax ci guddi si Abdou Khadir Jilani boobu fi fekku fii sama wasila waaye fekk na fi papaam Serif Sey Bani dafa dem Touba di ziyaare Serigne Saliou moom Serif Sey Bani ñëw gaare bëkk néeg bi ne ko Serigne Saliou léegi la fatu léegi xam naa ne da ngay bàyyi ba tàkkusaan lay doog a génnaat Serif Sey Bani ne ko bu fekkee ne Seydina Muhammad mooy sama maam Serigne Saliou léegi mu fekkaat ma fii dafa wax loolu noppi rek Serigne Saliou ne kàccet buntu bi waaw sëñ Fallou loolu war naa mën nekk xawsul wara Serigne Saliou ndeysaan sawaajo mooy ngën gi waay Serigne Saliou ndeysaan ay Serigne Saliou Alaaji Fallou waaw am na bis mu toog ndeysaan si kanam di toog waaye def leen ni ñu magal borom kanatul mag waa borom daare ñaaru borom daare alimul xabir Serigne Saliou Mbacké ndeysaan Serigne Saliou Mbacké ndeysaan Serigne Saliou Mbacké am na bis mu toog si kanam Serigne Bamba may baayam Cheikh Issa Diène borom ngeen nag lagan daal di koy puus Cheikh Issa Diène ku sopp bàyyi Serigne Bara Diène ak Serigne Naar Diène ak si Abdou Salam Diène Serigne Fallou Diène daal di koy puus sëñ Bamba naan ko yeesaa ndeysaan sëñ Bamba naan ko yeesaa ndeysaan xanaa xooli Saliou mi saa dooma sa waaja Serigne Saliou du tagg aw nit ngir ñàkk aw fit dafay saxoo seet sang Serigne naa ko sa waaja Serigne Saliou sa waaja Serigne Saliou a Saliou la si
taxin Babacar dundal loo dund doy fay bi rafet na waaga ak njaboot gi yéen ñëpp jërë ngeen jëf mané doon nay seen daali bu yaa na la gis nga jooy na ñoom ci daan ay dara Majar bagana Sociedade aérea, vamos organizar. Mas queria dizer, só queria dizer. Sociedade não mulher de Sama
di leen jëlal ñu kër di leen jaajëfal bu baax ci bis bi ndax bisu naago bisam la kon dakay moomu di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax ñu ciy delloo njukkal ñu ciy rendre hommage waajuram bu jigéen di xamal ne mbooloo mi kooku nit diine la woon ku fonkoon Seyduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam jëloon ko jox ko léppam borom këram gërëm ko ñoom ñii di ay doomam gërëm ko kontaan ci moom lool duñ def lu dul di ko ñaanal yàlla ak ñu fi rendre hommage yëpp fee ñu nekk gënal leen fi ñu jóge ci barki guddi gi di guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak fi heure bi toll ñu ngi ñaan lépp luñ fi ñaan yàlla yàlla nangu ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Cheikh na nee na xanaa gërëm leen rek yéen ñi fi nekk ñu gërëm mbooloo ma fi nekk di leen ñaanal gudd fan di leen ñaanal gudd fan ak xéewal bu saawaan baawoon yal na ko yàlla def te sax yàlla da koy def ndaxte tey dangaa laal ci loo xamante ne ndaxte tey dama laal ci loo xam ne sama xol la nekk xolam la nekk muy waajuram bu jigéen ndeysaan nekkoon xaritam lool naan sax bu ma koy wax sama xol lay tooy seex na nee na bu ciy wax sax xolam day tooy daf ma jege woon ndax daf kaa jege woon soxna Ndama nekkoon xaritam moom it lool nekkoon xaritam lool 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 walaay dëgg la waa fu mu toll nii sax mën naa ne seex na nee na fu mu toll nii mën naa ne moom lañ jàppee suñu yaay moom ak yaay na fi moom lañ jàppee seen yaay moom ak yaay na fi moo ko remplacé fii ci kër moo ko remplacé fii ci kër gi taalibe nag nekk taalibe nangu mu koy ñaanal yàlla gudd fan ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér ñu daal di def ñaan rek seex na nee na kon ñu def ñaan léegi gërëm nag yow Cheikh naa ëpp naa def ay dara parce que dëgg la sama taalibe ndeysaan seex na nee na mu ngi may gërëm waaye taalibeem laa dëgg la waaye Cheikh na Cheikh Saad waaye seex na Cheikh Saad bu taalibe moo ko gënaloon ay doom taalibe moo ko gënaloon ay doomam ak ay sëtam donc yow man fi ma la teg seex na nee na moom fu ma teg teguma fa keneen tegu fa keneen ci àddina dëgg la jot bariwul dëgg la jot bariwul li ngay dem ci programme sax bareetul lu muy dem ci ay programme sax bariwul dëgg la waaye yow sa bos waaye sama bos bii ma doon raam sax bu doon ram sax dinaa si teew dina ci teew di gërëm sa waajur bu jigéen di gërëm suñu yaay soxna Ami di ko ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak sa mag yu góor yëpp ak waa groupe Tabala sopp na bi yëpp sa waajur bu góor nag nee na suñu bàyyi Cheikh Pape Faye yal na ko yàlla defal jàmm yal na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan may ko gudd fan papa sa mook suñu bàyyi Alaaji Asan Ñang yàlla defal jàmm yal na leen yàlla defal jàmm yaay nag Mustafa bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sama taalibe yi nag nee na taalibe mi nag Cheikh Koso Cheikh Koso Cheikh Hassan
Cheikh Hassan ak Thierno. ak Thierno amul seen fay. amul seen fay barakallahu kër ga lu ne lañ fay def. kër ga lu ne lañ fay def ngir tarbiyu. ngir tarbiyu surtout Cheikh Koso. surtout Cheikh Koso yal na ko yàlla may gudd. yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla buñ ko xéewal Saawaan Baaw. bu saan baawal Xadraame nag sama rakk la. Cheikh Hadrame suñu sëriñ suñu xarit moom sës ma rëkk. sës ko rek te rëkkuma. te rëkk ko yal na ko yàlla defal jàmm. yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla may ko gudd fan ak wér bi jaay nal Musa sallallahu alayhi wa sallam di def ñaan rek yàlla. nañ ñëpp tàllal loxo yi te dugal ci aju yëpp صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما أسمع وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم الله وشاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم